dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyandoo tàmbale waat kook libération yéenekaay daanaka nag moom teggeegul tànkam ci wàllum juuj njaaj yi nga xamante ni ci mondial gestion fonds force covid 19 yi nga xamante ni ci moo di 1000 milliards yi tong dëgg nag la libération wax ne moo amoon foofee ca ministère naka bi nga loolu lépp lu jëm ci jigéen ñi nag ay membres yu ministère naka ñoom daanaka booy xool ñoom la ñu njëkk a sédd ñoom ñoo njëkk a séddoo koppar yooyu nag daas ba naka la mu wax ci biir yéenekaay bi moo ngi nii nee na naka dañ koo yëkkati woon naka ngir retirer xale yi nga xamante ñoo nekk ci mbedd mi waaye naka daanaka booy xool nañ ca mujjee def rek moo di séddoo ko seen biir ay noo ay tur yoo xamante ni ci dañ koo multiplier yu bari loolee naka ngir di mun a luqar bi rek duqar bi ay xoppar yu bëri naka ci caisse d'avance boobee naka waaye naka doolee daanaka booy xool lañu koy doyee ak fa ñu ko dugal naka wuute na lool ay prestation de service yoo xamante ne ak acquisition des biens ñu présenté ko comme ay aide naka loolu yëpp naka ñu daal di koy luubal dugal ko seen bopp ay appui accord de l'autorité naka ay découverte yoo xamante ni daanaka ku ko dégg rek loxo daal dee gémmiñ naka loolee naka tukkee naka ci rapport bi nga xamante ni mu ngi tukkee ci rapport des cours des comptes naka yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi xëy fësal leneen nee na trafic passeport de service Ibrahima Ndiaye naka faux directeur ca ministère bi nga xamante ni ci moo ngàlloon lépp lu jëm ci wàllum tourisme niki démb nag la ko dik daal dee arrêté naka daanaka booy xool ay luubal yu bëri yoo nga xamante ni jot na ko faa def naka yéenekaay bi naka fi ñu toll nii daanaka Sénégal détournement yi naka moo ngi mel ni tuleeg Mali naka booba ak léegi naka ñu yëkkati woon ay koppar yu bëri ngir jagleel ko naka askan wi naka ci Covid 19 bi nga xamante ni si daanaka moo ëllëmoon askan wi waaye naka lu ci bëri naka gars yi dañ koo détourné ciy détournement yi waaye enquête yéenekaay nee na naka gouvernance des deniers publics naka l'heure des comptes naka cour des comptes la fay fësal naka nataalam bu njëkk société civile naka nee na naka lii moom duñu ko bàyyi mu jàll naka ndax dafa yomb ba mu ëpp naka faaw ñu dem ci ba jeex tàkk su ko defee naka ñu leeral naka lépp li nga xamante ni si moo ci lalu ouverture de toutes les informations judiciaires naka lañ ciy sàkku naka jëm ci cour des comptes mun yaay Cissé naka la mu xamal si naka nee na président bi n'a pas le choix ndax dina bàyyi naka image boo xamante ni dina yàq prospérité ci réewum Sénégal ndax li ñu gis ci ay détournement daanaka naka ëpp na jéggi na dayo yor yéen kay xëy dalal ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop naka la mu yëkkut naka gouvernement bi fi nekk nag da koo fàtte ci wàllum présidentielle 2024 assemblée nationale Yewwi Askan Wi cumul de mandat Birame Souleye Diop nag wax na lépp ci biir yéen kay le Sénégal sur le grill des partenaires Sénégal nag ci jamono ji daanaka booy xool nag wàllum partenaire mun na koo tëddee ndax wàllum détournement yi nga xamante ni gis nañ ko ci jamono ji naka métti na lool quotidien bàyyi loolu dem ba ca kireen wax naka ci conflit di xeex bu métti bi nga xamante ni mu ngi am ci diggante baykat ak sàmmkat ay sang deret bu bëri nag moo ngi turu ci tool yooyu nag ndax ay problème yoo nga xamante ni daanaka nag daf fay gën a bëri nag ci diggante sàmmkat ak baykat ndax léeg-léeg yénn ciy jur gi naka dañuy dem ci toolu dàmbur yi dafa yàq naka loolee tax naka daanaka boo xeex di fa am naka boo daal dee faatu bakkan loolee naka li ki mujj rek gis nañ ko fii gestion 1000 milliards jëm ci covid 19 ak scandalisation bi nga xamante ni si daanaka kenn affaiblir ko si jamono ji naka moo ne coppoy naka ci yéenekaay bi di Vox Populi ndax booy xool naka yéenekaay bi ne na scandale après scandale li nga xamante ni moom la cour des comptes dal dee référé naka nag waaye booy xool du dal dee mujj fenn armée bu Sénégal naka moo nga ca Casamance naka jàppale naka Sud Quotidien fa la xëy nee na Casamance après le démantèlement des bases rebelles naka l'armée bi moo ngay traqué naka les cartels maanaam tool yi nga xamante ni si foofu la ñuy bàyyee naka yàmbaa ci naka yéenekaay bi ne naka daanaka ñoo ngi ci baax a baax naka foofee nga xamante ni moo di zone bu jibi joon grande muette bi nag si jamono ji moo ngi ca croisade ci zone boobee nga xamante ni daanaka booy xool naka ay ouvrier agricole lañu ko tuddee moo di Espagne jógee foofee wax ci wàllum politique ak laas yéenekaay ne Pape Mademba Bitèye ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom validé nañu ki nga xamante ni si moo di troisième mandat bu Macky Sall naka jàppale nee na naka fi mu ne nii Macky Sall mun naa déposer troisième candidature naka daanaka ni ki démb lañ ko doon amal naka gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi doon amal ab meeting loolee tax nag yéenekaay bi ne Macky Sall Benno Bokk Yaakaar démarré na campagne am bi ndax ci jamono joojee naka ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Daouda Diallo ak Pape Mademba Bitèye nag validé nañu troisième candidature Macky Sall tribune yéenekaay di ci leneen nee na remboursement ou la prison ñi nga xamante ni si dañoo laale naka ci loolee daanaka dañ leen a war a tëj ndax jàpp nañ ne ndax du ay daaj ña def njaaj moo di ay ministre te ñoom ñëpp dañ leen a war a wóolu tribune yéenekaay di ci leneen te moo di Macky Sall nag na mu déroulé ab plan bu nga xamante ni si dafa bëgg a liquider groupe des médias yéenekaay bi xëy na koo fësal critique yéenekaay ak troisième mandat bi Pape Mademba Bitèye di directeur u Senelec nag nee na nag moom nag daal dinaa xajamal li nga xamante ni si moo di cere gi nee nag kenn mënta empêcher Macky Sall def troisième candidature nga ni ma wax ci tàggat yaram naka enfin Messi enfin Argentine naka mujjee nañoo jël li nga xamante ni moo di coupe du monde bi ci kanamu ki nga xamante ni moo di Messi mi nekkoon seen capitaine nga xamante ni boobu ak léegi mu ngi daw ci gannaawam te jëlagul ko woon nag niki démb la door France naka ci tiro bi gannaaw naka bi ñu jongantee 120 minutes naka ku nekk dugal sa morom ñetti bal nag ñu dem ci teg dóor yi Argentine mujjee door France naka doon champion du monde ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg